أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene dellu si tey suñu ñaareelu leçon si buntu bi bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé ñu ngi woon si laaj ak tontu bu doxoon diggante Saïd ak yaayam moom lañu fas yéene continuer tey ba léegi Mariama mooy ñëw nag daal di dugg ci kër gi daal di laaj ak tontu dox ci digganteem ak yaayam mooy Mariama moom lañu fas yéene indi tey kon bu fekkente ni yaa ngi soog a ñëw ci canal bi xaraa rek ma fàttali leen canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm ci lugatul arabiya mooy langue arabe incha allah rabbi buñ si noppee si la lugatul arabiya dinañ jël yeneen téere ak yeneen i matière li si mel ni luga wala ilmul mantiq mustalah al hadis ilmul arud incha allah rabbi fekkente ne loolu yittal la leen canal bi kon seen canal la na ngeen dooleel canal bi noo leen ko doolelee mooy na ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi te ngeen partager vidéo yi tamit ak seeni xarit ñu ngeen xamante ne loolu yittal na leen bu ko defee yàlla bindal leen tiyaaba yéen tamit si lu ngeen partager xam-xam bi ala kulli xaal kon na ngeen abonné bu baax a baax te ngeen partager bu baax a baax léegi nag mu ne tadxulul Mariam ku ñuy wax Mariam dugg si na xam nga Saïd ku ñuy wax Saïd moo doon waxtaan ak yaayam bu ñëw ba fii léegi nag ku ñuy wax Mariam daal di dugg si kër gi moom wàcc na jóge ko ne école wàcc na daal di dugg si biir kër gi mu daal di fekk foofu ku yaayam ak Saïd mooy frère am léegi al Mariam ne assalaamu aleykum kayfa haaluki ya ummi wa kayfa haaluka ya axi assalaamu aleykum kayfa haaluki ya ummi wa kayfa haaluka ya axi Mariama ne assalaamu aleykum na jàmm ak salaam nekk si yéen mu ne kayfa haaluki yaa ummi naka nga def yow sama yaay naka nga def yow sama yaay kayfa haaluki yaa ummi na nga def yow sama yaay wa kayfa haaluka yaa axi na nga def yow tamit sama frère wa kayfa haaluka yaa axi yow tamit na nga def yow sama frère kon Mariama dugg si na mu nuyoo yaayam ak frère am léegi al mooy yaayam di ko tontu yaayam ne ko wa aleykum salaam ahlan ya binti mata xarajti min al madrasa wa aleykum salaam ahlan ya binti mata xarajti min al madrasa yaay ji ne ko wa aleykum salaam yow tamit na jàmm ak salaam nekk si yow Mariam ahlan ya binti dalal ak jàmm yow sama doom bu jigéen ahlan ya binti dalal ak jàmm yow sama doom bu jigéen bi mata xarajti min al madrasati kañ nga génn école ba kañ nga génn école mata xarajti min al madrasati mooy kañ nga génn ci école bi kañ nga génn ci école bi kañ nga walla nga ne kañ nga jóge ko école kañ nga bàyye ko école mata xarajti min al madrasa kañ nga bàyye ko école Mariam tontu ko ne ko xarajtu ba'da salaati zuhri xarajtu ba'da salaati zuhri xarajtu ba'da salaati zuhri xarajtu mooy génn naa ba'da gannaaw salaati zuhri gannaaw bu ñu jullee takkusaan tisbaar xarajtu génn naa baada salaati zuhri gannaaw bu ñu jullee tisbaar mooy xarajtu baada salaati zuhri génn naa gannaaw bu ñu jullee tisbaar Mariama lii la tontu yaayam léegi yaayam ne ko ayna zamilaatuki aminatun wa fatimatun wa su'aad ayna zamilaatuki aminatun wa fatimatun wa su'aad
mu ne ko ayna zamilatuki ana sa xarit yi ana sa àndandoo yi aminatu ku ñuy wax amina wa fatimatu ak ku ñuy wax fatima wa suaad ak ku ñuy wax suaad ana ñu mooy ayna zamilatuki aminatun wa fatimatun wa suaad ayna ana zamilatuki sa àndandoo yi aminatun ku ñuy wax amina wa fatimatun ak fatima wa suaad ak ku ñuy wax suaad ana ñu maryama daal di koy tontu yaayam maryama ne ana ma ra'aytuhunna ba'da as-salaat ana ma ra'aytuhunna ba'da as-salaat ana ma ra'aytuhunna ba'da as-salaat mu ne ko ana man ma ra'aytuhunna mooy gisuma leen ba'da as-salaat gannaaw julli bi gannaaw bu ñu jullee daal gisuma leen mooy ana ma ra'aytuhunna ba'da as-salaat mooy gisuma leen gannaaw bu ñu jullee waaw léegi yaayam continuer di ko laaj ne ko yaa binti axuuka xafiza suurata arrahmaani ayu suuratin xafista anti yaa binti axuuki xafiza suurata arrahmaani ayu suuratin xafista anti mu ne ko yaa binti yow sama doom bu jigéen bi axuuki mooy sa frère bi xafiza suurat arrahman mooy wattu na suuratu rahman mooy këru na suuratu rahman mu ne ko ayu suuratin xafisti anti yow tamit ban saar nga daal di wattu mooy ban saar nga daal di jàng wala ban saar nga daal di kër yow tamit mooy sa frère bi këru na suuratu rahman mooy suuratu bu ñuy wax rahman sa frère bi këru na ko yow nag ban saar nga këru mooy axuuki xafiza suuratu rahman mooy sa frère bi këru na suuratu rahman ayu suuratin xafisti anti yow nag ban saar nga daal di këru maryama tontu ko ne ko ana xafistu suuratul xadiid wa hiya atwal min suurati rahman ana xafistu suuratul xadiid wa hiya atwal min suurati rahman maryama ne ko ana man xafistu mooy wattu naa wala nga ne këru naa suuratul xadiid mooy këru naa suuratul bu ñuy wax xadiid mooy saar bu ñuy wax xadiid boobu këru naa ko wa hiya atwalu min suurati rahman mu ne wa hiya saar bi atwalu moom moo gën a gudd min suurati rahman ak suuratu rahman boo xamante ne sama frère bi moom la këru man saar bu ma jàng bu ma këru tey moom moo gën a gudd si ak saar boo xamante ne sama frère bi moom la kër mooy suuratu rahman mooy ana xafistu suurat arrahman mooy man këru naa suuratul xadiid ana xafistu suuratul xadiid mooy man këru naa suuratul xadiid mooy saar bu ñuy wax xadiid wa hiya atwal min suurati rahman te saar boobu moom moo gën a gudd ak suuratul rahman wa kazalika xafistu 16 ayatin min suuratil nabai mu ne ko ba tey wa kazalika noonu la ba léegi xafistu mooy wattu naa wala nga ne këru naa 16 ayatan mooy 16 aaya wala nga ne fukk ak juróom benn aaya min suuratul nabai ak suuratul nabai mooy saar nabai waaw man këru naa suuratul xadiid ba pare tamit yokk si këru mooy 16 aaya wala fukk ak juróom benn aaya si suuratul nabai mooy wa kazalika xafistu 16 aaya min suuratil nabai léegi yaayam ne ko macha allah innaki taalibatun mujtahida ana mashruratun biki azhabti ila almaktabati alyawma mu ne ko macha allah na la cat moytu macha allah innaki taalibatun mujtahidun yow élève wala nga ne étudiante bu góorgóorlu nga innaki taalibatun mujtahidatun mooy yow étudiante bu góorgóorlu nga mu ne ana mashruratun bika man kontaan naa lool si yow ana mashruratun biki man kontaan naa lool si yow sama doom bu jigéen bi mu ne ko ba léegi azhabti ila al maktabati al yawma mooy ndax tey dem nga bureau ba Maryama ne ko naam zahabtu waaw dem naa de naam zahabtu waaw dem naa kay léegi yaayam ne ko maaza qara'ti hunaaka
maaza qara'til hunaak lan nga jàng foofu léegi Maryam ne ko qara'tu majallatan min al Pakistan ismuha Islam mu ne ko qara'tu jàng naa majallatan mooy dictionnaire min al Pakistan dictionnaire boo xamante ne Pakistan la jóge ko ismuha Islam mooy ismuha islaamun mooy turu majallat boobu mu ngi tudd al islam léegi yaayam ne ko abil lugatil arabiyya hiya abil lugatil arabiyyatin hiya ndax moom si lugatul arabiyya la nekk ndax majallat boobu mooy dictionnaire boobu si lugatul arabiyya la Maryama tontu ko ne ko laa hiya bil lugatil ingliziyya laa hiya bil lugatil ingliziyya déedéet nekkul si luga arab nekkul si luga arab de si langue arab si langue anglais la mooy hiya bil lugatil ingliziyya mooy si langue anglais la léegi yaayam ne ko azahabti ilal mudira azahabti ilal mudirati azahabti ilal mudira mooy ndax dem nga si directrice bi ndax dem nga si directrice bi léegi Maryama tontu ko Maryama ne ko laa hiya ma jaat yawma laa hiya ma jaat yawma laa déedéet demuma de lu tax parce que mu ne hiya ma jaat yawma mooy directrice bi ñëwul tey hiya ma jaat al yawma mooy directrice bi ñëwul tey yaayam ne ko lima lu tax ñëwul Maryam ne ko azunnu annaha zahabat ila al makka azunnu mooy foog naa ne annaha ne directrice bi zahabat ila al makkati mooy dem na makka azunnu annaha zahabat ila al makkata mooy yaakaar naa ni dafa dem makka léegi yaayam ne ko asharibti shaay ndax naan nga ataaya asharibti shaay ndax naan nga ataaya Maryam ne ko laa maa sharibtu déedéet naanuma ataaya de léegi yaay gi di woo mbindaan bi lil xaadima muy yaayam mu ngi wax ak mbindaan bi mu ne ko haati shaay yaa layla haati shaaya yaa layla haati mooy indil ashaaya ataaya yaa layla yow layla mbindaan bi lay xol yaay bi mbindaan bi lay xol mu ne mbindaan bi na indil doomam ji di Maryama ataaya mooy haati indil shaaya ataaya yaa layla yow layla gis nga fekkee daa bëgg wax indil ma ku góor su fekkee ku góor ngay waxal danga naan haati doo ko xëcc danga naan haati rek mooy indil ma mooy haati indil ma boo wax ak ku góor danga naan haati mais nag fekkente ne ku jigéen ngay waxal foofu danga naan haati gis nga haati danga koy xëcc nga ne haati shaaya yaa layla moo tax mu ne haati ku jigéen lay waxal mooy mbindaan bi moo tax mu ne ko haati shaaya yaa layla yow layla indil ataaya Maryam ne ko tamit ba léegi Maryam tamit daal di si profitaale moom tamit mu ne wa haati qit'atal xubzan aydan yaa layla ana jawa wa haati qit'atal xubzin aydan yaa layla ana jawa mooy wa haati indaaleel qit'ata xubzin mooy mburu aydan indaaleel mburu yaa layla yow layla indaaleel ma mburu indaaleel ma daggitu mburu wa haati qit'ata xubzin aydan indaaleel ma daggitu mburu yow yaa layla yow layla mooy mbindaan bi mu ne ko ana jawa man dama xiif ana jawa man dama xiif gis nga fekkente ne ku xiif ku jigéen moo bëgg wax dafa xiif danaan ana jawa fekkente ne jigéen la mais lu fekkente ne ku góor moo bëgg wax dafa xiif danga naan ana jawaanun danga si yokku nuun rek nga ne ana jawaanun mais fekkente ne ku jigéen la danga naan ana jawa kon fii leen koy yemale tey haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu